Sadaqallahul azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk alquranul karim, ñun waa daaray Gaaru Xiraa fii ci Mbuur ñoo leen di woo pour ngeen dimbale ñu ci ay mbir yooyu mooy dañoo soxla ku ñu karoleel suñu néeg yi ak ku ñu ko pentiral ak ku ñu defaral ay lal yoo xam ne lalu étagère lay doon ak itam ku ñu defaral suñu douche yi. lii daal lañ doon sàkku ci mbokk jullit yëpp. képp koo xamante ne bi gis nga vidéo bi nang ñu ko partagel ku ci bëgg a participer tamit suñu numéro ngi noonu 77 330 39 28. képp ku jàpp ci liggéey bi wala nga donte ab partage sax nga ci def ñu ngi ñaan sunu borom yàlla subhanahu wa taala lépp loo bëgg yàlla na la ko yàlla defal. lépp lu baax rek lépp lu baax yàlla na la ko yàlla defal waaye lépp lu bon yàlla na la ci yàlla musal. xale yi wax leen amiin. wax leen képp koo xam ne jàpp na ci liggéey bii wax leen bu baax ndax kenn xamul ban làmmiñ moo barke. wax leen képp koo xam ne jàpp na ci liggéey bii lépp loo bëgg yàlla na la ci yàlla taxawal. képp koo xam ne jàpp na ci liggéey bii yàlla na la yàlla sori lépp lu bon defal la lépp lu baax yaag sax njaboot. képp ku ci def benn lal wala mu lépp loo ci mënti def rek yàlla na nga ko fekk ci aljanna mu nekk ci sa misaanu xasanaat. kon nag mbokk yi ñun ñoo ko déggandoo xale yi ñan nañ ko sunu borom yàlla subhanahu wa taala jombul mu am ñenn ñoo xam ne dinañ rus ci xale yi ba nangul leen. kon boog suñu numéro ngi noonu 77 330 39 28.